bismillahi rahmaani rahim wallahi ku ko def doo ko réccu ba ci examen wala concours wala xëccoo bu mu mën di doon. dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. place ak bu mu mën di doon moo xam marchand ambulant la yaakaar naa boobu laa jeexale woon de xanaa waaw kay boobu laa jeexale woon keroo altine bi may jeexal ñu fas yéene tàmbalee kon tey ci ku bëgg ay kayit maanaam ci mbirum kayit ak mbirum kayit bu mu mën di doon moo xam kayiti tukki la moo xam kayit yoo xam ne fii ci réew mi la moo xam yu mën di doon nga bëgg suñu borom jàppandal ko incha allahu taala lii may bëgg a wax boo ko defee mbirum kayit dana la yomb lool saa soo ko lijjantee mu sotti yaakaar naa da ngay wut fooy balance luy tolloog sa limu at boobu waxoon nañ ko keroog ay ñu bamtuwaat ko nga boole ko 9 kilos mboq wut dalli carax dalli pistuwaal maam jaarax yaakaar naa xam nga pistuwaal mooy daldi carax yooyu ñuy jàppoo nga wut ci yu bees tàq boole ko nga saraxe ko nga fexe ba def ko ñetti yoon ci weer bu mu mën di doon nga fexe ba def ko ci 3 fois saa soo ko defee ne nga jël sa kurus wir da basmala sa limu at ñaata an nga am nga wir daka bismillahi rahmaani rahim wallahi ku ko def doo ko réccu ba ci examen wala concours wala xëccoo bu mu mën di doon boo ko defee incha allahu taala da nga ci jot bu dee lu kenn dong di jot yow mi ko def da nga ci jot incha allahu taala beneen bi ci topp muy kuy wut place wala kuy wut liggéey te mu jafe ko wala sax moo xam jafewu ko waaye daal bëgg na ko rek te bëgg na bu jógee rek dajeeg moom bëgg na du ci am benn jafe-jafe bëgg na itam bunti wërsëgam ubbeeku ca liggéey booba da ngay fexe nga def lii may bëgg a wax. bindal suy na 70 fois nga wut sànqal dem ba ci këru xorondom nga tuur ko fa daal di koy jënde suuf sa boole ko ak suy na ba sangoo ko alxames ak altine alxames bu jot ak altine bu jot waxuma la place booy jot waaye lépp looy lijjanti ci àdduna tamu jafe boo ko defee dina jàppandi kon loolu am na solo ngeen bàyyi ci xel njariñ la lu ñun ñëpp mën a jariñoo la waaw te njariñ moom yëfi doomu aadama la yëfi jullit la kon ngeen bàyyi ci xel